ñu ngi wax sax affaire mondialisation mais dafa am lu ko war a jiitu dafa am lu ko war a jiitu est-ce que duñu def refonte système yi parce que système yi benn baaxatu ci yëpp mal fichu na dañu xëy rek mondialiser la bêtise kooku kenn du ko def loolu kenn du ko def dañu war système yi benn bu ci ne ñu taxawu ko ba mu jaar yoon bu ñu mondialiser mooy te bu yëpp jaaree yoon mondialisation dootul mën nekk mondialisation mi ngi mën a amee fu benn système baaxatu ñu bëgg suturaal seen bopp loolu rekk la du leneen mais yàlla itam mi ngi fi mi ngi def li muy def rek waaw yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqat pexe amu ci maax ko moom dafay am maax ko dafay am yow yaay ñëw ci benn réew dëgëral leen jox leen gànnaay jox leen alal wut fa dégg nga ay ami bu mujj ami yooyu nga soppi leen ñu nekk ay ennemis yaay dellu seeti encore pour cette fois jaar pour détruire arme ya fa nekk détruire yu baax ya nga fa defoon yu kenn xamul boo defee tey lii bu ëllëgee nga def leen ba mujj dootoo xam looy def naka ngay mondialiser c'est pas possible nañu seetaat système yi seet naka lañ koy mën jariñoo sinon jaru ko loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk